asalaamaaleykum yéen mbokku internautes yi nga xamante ni yéen a baaxoo di suivre seen chaîne Lion SN tey nag ñuy dikk ak yéen ci xibaar bu yees ñeel kii di Ousmane Sonko moom le leader de Pastef gannaaw ba mu demee fële ca Balingor te nga xamante ni fa la ñu amee lël bu rëy boobee ca Casamance. mu demoon fa daal di seeti ñi nga xamante ni ñooy organiser mbir mi ngir waxtaan ak ñoom saafante ak ñoom ci seen ay bëgg-bëgg ak mébét ci organisation mbir moom ba mu jaar yoon waaye it moom mu dem fa en tant que leader politique dem fa it en tant que maire de Ziguinchor mais surtout dem fa en tant que doomu Casamance ngir daal di seeti ñooñee waxtaan ak ñoom saafante ak ñoom wan leen solidarité ak soutien am ca loolee nag ñooñu daal nañ ci bëgg loolee ca teewu maire bu Ziguinchor boobu ci barab boobee ndax daf di culture boo xamante ni dañ koo fonk lool muy lël waaye it ñooñu daan nañ bëgg lool ci li mu fa ñëw en tant que leader national ndax nekk na benn événement boo xamante ni ñoom fonk nañ ko lool te buñ ci gisee ku mel ni Ousmane Sonko mu teew fa daf na daal di dalal seen xel bu baax a baax waaye it daf leen jolli mbégte mu bari. ci leneen li ñuy àddu mi ngi ñeel journaliste bii di Pape Alé Niang gannaaw rek moom ba mu demee foofee ca Casamance ngir rek daal di fay passer ay vacances am moom ak famille plus précisément à Diembéring moom Pape Alé daal dem na fa ngir daal passé fa li des ci vacances yi ngir mën ko dund ak waa famem loolu nag suscité ay interprétation yu bëri bu ñenn ñi jàppee ni dafa dem pour découvrir ci Casamance ñeneen ñi jàpp ne rek moom Pape Alé da ko def daal acte de défiance la jëmee ci ñi nga xamante ni ñooy waa régime bi ngir wan leen ni daal moom dina dem foofee Casamance ngir wan leen ni Casamance dara amu fa jàmm rek a fa am waaye it mu nekk benn soutien ak ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko te nga xamante ni foofu la bàyyeekoo ca Casamance. lu ci mënti am rek moom Pape Alé Niang nduru na ki nga xamante ni mi ngi dund bu baax a baax lii di vacances yi foofee ca Casamance di apprécier bu baax a baax la nature avec sa famille. leneen lu fi yees ci xibaar yi mi ngi ñeel kii di capitaine Seydina Omar Touré moom mi nga xamante ni moom lañ dénkoon li nga xamante ni mooy enquête bi jëmoon ci coowal Adji Sarr moom capitaine Touré daal ne fësal tey ci page yam daal ne mi ngi soutenir kii di Ousmane Diagne mi nga xamante ni mooy coordonnateur mafia kàcc gannaaw moom bañ ko tuumalee ni daal mbirum observateur boobu ñu détourné moom Ousmane Diagne daf caa taxee ba tax ñu jàpp ko daal di koy tëj ci kaso ba moom capitaine Touré nag mu daal di manifester son soutien waaye sa solidarité jëmale ci Ousmane Diagne waaye rek daal di fàttali benn anecdote bu mës a dund ak Ousmane Diagne moomee ci gannaaw ba ñu jàppee kii di professeur Cheikh Omar Diagne mu xam le ni rek dafa daal di ñëwal taloon kii di professeur Cheikh Omar Diagne daal ne rek lan moo tax ñu koy jàpp di ko dugal ci kaso bi ci la ko Ousmane Diagne xam leen ni ko professeur daal fa mu nekk man jàpp naa ne xelam dal na ndax deful dara loo xamante ne war nañ ko mën a toppee waaye it xamal ko ne ko xëy na jàpp nañu kii di professeur Omar Diagne ci jëmmam waaye xelam xam na ni xel bu libre la yor te xelam du monsieur changé ci li nga xamante ni noonu lay doxalee. loolu nag tax moom capitaine Touré mu daal ne daal Ousmane Diagne moom it na xam ne donte gars yi jàpp nañu jëmmam tëj ko ca kaso ba waaye xel mi leer na ko ni xelam mi ngi libre ba tey te Ousmane Diagne amul dara lu mar a reproché wu loo xamante ne def na ko ci lu ñaaw. ca loolu sax la capitaine Touré daal di incité képp koo xamante ne citoyen nga bu bëgg justice daal ne daal na nga jàppale kii di Ousmane Diagne ci cagnotte bi nga xamante ne lancé nañ ko ci Kopar Express ngir permettre ko moom Ousmane Diagne gannaaw bu génnee mu mën a retrouver sa dignité waaye it àndaat ak famille mën a continuer dundam comme citoyen yëpp niñ koy daal di defee.